mbokk yi saafo ànd ak la une SN dal leen jàmm seen ëttu yëglekaay dañu koy door ak yéenekaay bi di Les Échos di ko ñu si préparatoire du Magal de Touba édition 2023 bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Les Échos. Touba moom mu ngay réclamer li nga xamante mooy discrimination positive état moom noonu daal dinay poser le débat ci wàllu fayam ndox boobu bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Les Échos di ko ñu si kàddu Serigne Bass Abdou Khadre porte-parole khalife général des Mourides moom na mu ngay défendre li nga xamante mooy spécificité Touba bi di si averti yi nga xamante ni moo di prochain bu war a ñëw. yéenekaay bi di Les Échos di ko ñu si kàddu Antoine Félix Diome mi nga xam ne que ni mu yéex mu yàgg question fayum facture ndox bi moom dinañ ko teg sur table. révélation maître Juan Branco assuré crédit li si biir yéenekaay bi di Les Échos mu nga xamante ni Sonko moom day souffrir li nga xamante ni mooy insuffisance rénale. Juan Branco ay kàddoom si biir yéenekaay bi di Les Échos mu nga xam ne Sonko moom insuffisance rénale lay souffrir lu ko waral mooy ki grève de la faim bu mu amaloon nangutal lekk nangutal naan ba tax na loolu moo ko jural mu daal di piqué li nga xamante ni moo di crise métti crédo li ay kàddoom ci biir yéenekaay bi di Les Échos mu ñu xamante ni ñàkk a lekk ñàkk naan buy Sonko nekkee fële moo provoqué début insuffisance rénale bi ak li nga xamante ni mooy hypoglycémie bi waraloon mu daal di piqué crise yéenekaay bi di Les Échos di ko ñun si Sonko mi sàkku teef ñi nga xamante ni ñoo ko topp si grève de la faim bi ñu daal di arrêté yooyu askan wi moom am njàqare tiitange ci biir yéenekaay bi di Les Échos di sàkku teef ki nga xamante ni mooy jiiteel Pastef bi di koy ñaan mu arrêté li nga xamante ni mooy grève de la faim bi dafa mel ni loolu bu ko defee day mel ni dafay wàccee loxoom si xeex bi mu amaloon pour Sénégal wala dafa li ñaa bëgg a tourner li nga xamante ni moo di ndodd ginnaaw li La Tribune yéenekaay di ko ñun si prix global pétrole bi bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di La Tribune mu nga xamante Sénégal moom bokk na ci ñetti pays africains yoo xamante ni essence bi moom moo gën a cher ci àdduna bi bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di La Tribune mu ñu xamal que ni fii si Sénégal moom prix essence bi moom mu ngi toll ci 990 francs li nga xamante ni moo utee ak pays mondial yi boo xamante ni moom pétrole bi moo fa gën a moins cher dafay jar li nga xamante ni mooy 793,98 francs le litre yéenekaay bi di La Tribune mu ñu xamal que ni Libye Algérie Angola Égypte moom bokk nañu ci top 10 mondial ci pays yoo xamante ni essence bi moom fa la gën a daal di yombee bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di La Tribune di ko ñu ci njiital gëm sa bopp Bougane Gueye Dany mu yëkkati kàddu jëm ci libération bi jur ay coow ci maître Juan Branco nekk avocat wu Ousmane Sonko bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di La Tribune mu ñu xamal que moom njiital gëm sa bopp rek xam ne lu ñu gis ci épisode Juan Branco moom Sénégal daal di ne wane que ni justice bi moom su génnee xarañteem rek ci faible yi la ko daal di mën a génnee bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di La Tribune di ko ñun ci participation à l'élection présidentielle 2024 La Tribune yéenekaay mu ñu xamal que ni ñii di Pastef moom dese nañu ba ñaari possibilité ngir mën a bokk ci boobu la élection présidentielle 2024 L'Observateur yéenekaay di ko ñun ginnaaw ba ñu ko déclaré candidat ci parti bii di PDS parti démocratique Sénégal ci élection présidentielle 2024 yéenekaay bi di L'Observateur mu ñu xamal que ni Karim Wade moom dellu ci biir réew mi léegi moom dooratul benn jafe-jafe bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi L'Observateur mu ko dippee limite et avantage de son éloignement yéenekaay bi di L'Observateur di ko ñun ci Juan Branco avocat wu Ousmane Sonko moom nag yëkkati na ay kàddu ci biir yéenekaay bi di L'Observateur di xam ne que ni client bi di Ousmane Sonko njiital Pastef moom day daal di souffrir li nga xamante ni mooy insuffisance rénale yéenekaay bi di L'Observateur di ko ñun ci Pape Alé Niang ni ko démb daal dina am li nga xamante ni moo di liberté provisoire L'Observateur yéenekaay di ko ñun ci choix candidat Benno Bokk Yaakaar ginnaaw ba ñu xaari ne ba léegi njiitu réew mi Macky Sall moom amagul ki choix ngir tànn ke ko war a utu ci boobu les parti yéenekaay bi L'Observateur duppee ko intense ak tractation bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di L'Observateur ki nga xamante ni mooy Mansour Faye Amadou Mame Diop ak ki nga xamante ni mooy Amadou Ba ñoom nag daal dinañuy sàkku teef benn jotaay guddi yéenekaay bi di L'Observateur samp laaj benn secret la ñu war a waxtaane ci boobule guddi dañu koy jeexale yéenekaay bi di Libération di ko ñun ginnaaw interpellation ci côté rang Pastef bi fële ca Yeumbeul Sud bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Libération mu nga xam ne juge bi moom daal di nay jàpp def lu toll ci 9 personnes mandat de dépôt Libération yéenekaay di ko ñun si docteur Seydi Diallo ak juróom-ñett ci ay xaritam ñoom ña daal di ñu yóbbu niki démb cële ca prison yéenekaay bi di Libération mu nga xamante ni ñaar rek lañ ci def sous contrôle judiciaire Libération yéenekaay di ko ñun ci grève de la faim lii de Pastef bi di Ousmane Sonko wàllu wér-gu-yaram moom commencé naa jaaxal ay avocat am ba tax na métti Clédor Ly ay kàddu ci biir Libération yéenekaay mi nga xam ne que mi ñàkk a lekk bu mu ñàkk a lekk moo daal di provoqué li nga xamante ni insuffisance rénale ak li nga xamante ni mooy hypoglycémie bi muy daal di souffrir Juan Branco ay kàddu ci biir yéenekaay bi di Libération moom na mu ngay sàkku teef di ñaan ki nga xamante ni mooy lii de Pastef bi di Ousmane Sonko mu daal di arrêté boobu grève de la faim les leaders de Yewwi Askan Wi moom ñu ngay sàkku teef si jiital Pastef bi di Ousmane Sonko di koy ñaan ngir mu arrêté boobu le grève de la faim ngir wàllu wér-gu-yaramam